ben bus lañu tassé ma xolam le dem fajam ma bana inshallah tuma na tew na tew way bi la yag rub xar mo xam mo boy am wax ak mom jëm ko am boy bele mo pardon way ma laj. Ça va? Bien. Merci, Diab. Santé, Yaro. Bébé, tu as la guise de Khan et Ovitaï? Ah, ok, alright. Merci, Lona. Fine. Je suis là pour que tu aies besoin de toi. Je sais que je suis venu à la maison. Je sais que je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Tu sais, je sais que chaque jour, je suis venu à la maison. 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 Xaar ma yegge la ko quoi ba pa tay reer ak yow ci 31 est ce que dinañ bañ ne ah wa ragal la ko wax nak bo ba legi ah ben problème amul problème wa la bu man kon nak may jox fofu dara rek wax lolou du problème yow ñoo far hay jox na dara mom du problème wala dafal ci li man ma la ko wax dina tew wa wa muy lolou ban reso nga gis yow machallah machallah jeexna neexna ko ok ci kanam ah baxna ben bus lañu tassé ma xol melni dama jom top na la bëgg xam yaay kan falé wu lo ma taxul ma xadi ci yaw mi bi nga waxé la xam ni sofu ma la boy bi am na ko ni rek non xaaruma ñew dalu du di gaayen soga dem wa fis non sama gaay ngi ni xaaruma yegal len xew bi I'm not here. You're not here. You're not here. Nice guy. I'm cool. Sino nak? Nice cool. Muy mola. Ba mu ba. Tay na da. Haja bandi. Nakaw. Bay nice. Ya en cool la. Ya waron ñaw rend may ki de. Bay bay ñaw bañu. Reso ma sha Allah lañ ma laal. Ngay xaar lu. Mom la waral laal ni ci kanam. Ci na ma sha Allah. Dede mo do ngi rebe. Barki ya la. Gel mo mod bobu lene mom lay andal ci. Ay sérieux? Yo dañ yo bo doñu ba. Non sérieux billahi. Et sa billahi. Ma ñu bay la la nar. Et sa dama bëgg dugg ni foot sama yéré yi nga xam mom la war xam nga yo bo. Wa ok nak non nakhi lan mo. Ye tagal lañ ci ayen ma ñewat. Nga baye sa xal. Tagal lañ ci ayen ma ñewat. Ren duma ride yag nañ la sambal sambal demal me xol wi ma sen bi après dem ma koy al quoi yow xol ak col bi yow montre bi na jar ko non montre bi xol ak wala ak montre bi nga al mako wa mu ngi ba après Chauffeur, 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 chauffeur,
chauffeur demain bébé xana ni nga djum wala non djum ma di yow tamit xama ni chauffeur ay chauffeur di la chauffeur xamna sama ni motax resuma senegal bëgg di ñëw bu ay chauffeur di la sama chauffeur may ma jaar chauffeur pousse ici. Ah! Mané digué du Sénégal. Kéy ya wax. Ay! Non, man il est très bien. Say. Mat patana na mame loxo. Non, digué mo dé rek mo wone. Non, da ngay la tra. Vamos. Vai, vamos.